xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Akhenaton di ak activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba mu dellusee ci réewu Sénégal ngir daal di fay tëbaskee daal dinañ koy porter plainte ba li ni mel daal dinay sabab ñu koy war fépp ci réewu Sénégal waaye kenn mënu koo daal di gis. coow loolee nu mu demee moom mooy que ne waa kuréel gi ñu dippee taxawaay donnu mag yi ñooñee ginnaaw ba njëgee que ne kii di Akhenaton dafa dellu si ci réewu Sénégal daal di bàyyeekoo ca France dañ koo porté woon plainte jëmale ko ci kàddu yu ñagas yi nga xam ne kookee di Akhenaton da koy yëkkati di ko jëmale ci mouvement religieux yu daal di nekk ci réewu Sénégal maanaam ci tarixa yuy daal di nekk ci réewu Sénégal. si li ni mel nag ginnaaw ba plainte boobee daal di nekkee ci ndodd kookee di Akhenaton kii di Akhenaton waa police nationale dañoo déggoon que ne dafa logé woon ci hôtel bi ñu dippee Radisson Blu moom ak ay garde du corps yu bëree bëri waaye si li ni mel nag ci enquête yi nga xam ne waa police nationale jot nañ ko daal di amal dañoo daal di nemmeeku ne kookee di Akhenaton donte logé woon na ci biir hôtel boobee di Radisson waaye daal dina fay bàyyeekoo. li ni mel na moom moo sabab kookee di Akhenaton boobu ba léegi waa police nationale ñoo ngi koy daal di wër waaye nag ba tey kenn tegagu ko loxo kenn gisagu ko ba tey si li ni mel waa kuréel gii di taxaw doon mag yi nee nañ kookee di Akhenaton mun nañ koo baal daal di retirer seen plainte bi à une seule condition te moom mooy mu daal di taxaw daal di jéggalu jëmale ko ci kàddu yu ñaaw yi nga xam ne da ko doon yëkkati di ko doon jëmale ci kilifa diine yu daal di nekk ci réewu Sénégal ñoom ne kii di Akhenaton bu présenté ay excuses publiques ñoom dinañ ko daal di baal daal di retirer plainte bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.